mbokk yi ñun dañ leen woowoon ñoom parce que xam ngeen nag politique léegi politique bu cuune jëwee Sénégal de politique léegi ko amul xam-xam dootu ko def politique bu dajale nit ñi sàcc xaalis jox leen rek ñu tëgg nga ne su ngeen ma falee naa def usine buy tabax ci ba dégee loolu jeex na Sénégal politique léegi da ngay jàkkaarloog Sénégal yi wax leen xam-xam moo tax ñun gannaaw bi ñu génnee suñu programme dañ leen woone leen kaa leen ñu def débat public télévision yi toog rajo yi toog journaux yi toog site internet yi toog ñu ne dañu waxtaan nag ci réew mi waaye tey gis nañ ni ñoom daw nañu waa Bennoo daw nañu waa Bennoo ñaali nañu waa Bennoo fotti nañu parce que ñemewuñu amuñu xam-xam wallaahi suñu nangu woon débat dinañ leen duma ba ñu def dara seen biir waaye daw nañ moo tax Sénégal ba mu daj nañu jàpp li ma wax nii dañ leen ne kaa la ñu débat ci li ñuy wax waaye dañu def bilan ci yéen. bilan Macky Sall mooy lan jeunesse de Mbacké est-ce que am ngeen liggéey lan mooy bilan Macky Sall waa Mbacké nee nañu bilan Macky Sall mooy jàpp tëj benn ngi nii suñu mag Khalifa Sall ngi nii Déthié Fall barki démb ñam na Mor Sow ngi nii sëñ Assane Mbacké ñam na daanaka ñi fi nekk ñëpp ñam nañ man sax xaw na maa kaate juróom-benni fan waaye nag waa Mbacké lenn moom dinaa ko wax Macky Sall fii mu dégg ko ak genn wàll moo ko dese ci bopp Sénégal tëjaate bi jeex na de Macky Sall dootu fi tëj nit dootu fi tëj ab gor loolu jeex na ci Sénégal waaye